mbokki Touba ak li ko wër dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko moo xam fawe sa bopp la wala jabet wala tension wala hémorroïde wala ndoxum siti yii bu la tële dabee tamu sabab ko daf koy faj ci kàttanu yàlla bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp lépp sedd guy nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab yii bu la gaaree nga jokkoo ak Serigne Bassirou Ahmadou mu saafaral la ko ci kàttanu yàlla yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti rawatina ci jamonoy sedd ki la di Serigne Bassirou Ahmadou daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu yàlla yéen mbokki Touba ak li ko wër moom Serigne Bassirou Ahmadou mi ngi nekk fii ci Touba Ndamaatu ci tableau Cheikh Wade wala nga ñëw ba Ndamaatu laajte daare Cissé Fall boo fa taxawee foo ni kër Serigne Bassirou Ahmadou ñu joxoñ la ko wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41 76 699 45 41 wala 77 125 40 81 77 125 40 81 ak Serigne Bassirou Ahmadou képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu yàlla.